internet yi ñu bàyyi xel suñu différentes plateformes tey nag gis ngeen dañoo déplacé wu ñëw fekkee li nga xam ne mooy ubbitulu bitigu Aïda Samb ku wax Aïda Samb xam ne woykat la dond ko ci ay maamam waaye def liggéey bu am solo ci diwaanu Sénégal tout récemment gis ngeen single bi mu génnee def clip mu ngi cartonné instant bi dem na ci 600 000 et quelques de vues presque ci ay jours mu tuddee ko def ma ren tey nag mu def inauguration boutique tuddee ko Seyda boutique boobu ñu nar ko waxtaanee li nga xam ne moo nekk carrière musicale bi waxtaanee lan moo tax mu def projet bi ni mel ci Sénégal di yokk li nga xam ne mooy mbiru entrepreneuriat laataa ñuy tàmbali suñu wax dañ koy bàyyi mu nuyoo su ko defee rek ñu waxtaan ma sœur Aïda avant tout ñu ngi lay féliciter bàyyi la nga nuyu internet yi. bon asalaamaaleykum tout le monde maa ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam am mbégte bu baax aussi ci seen présence tey si bés bi nga xamante ne bés bu spécial la si man di nuyu sénégalais yi nga xamante ne aussi ñoom ñoo ñuy seetaan. di leen baalu ak ci tamxarit bi ñu jóge di ñaan yàlla Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. macha allah maa koy wax léegi sama njëlbeen wax tey doon bésu mbégte ngay ubbi sa boutique Sénégal ñëpp ñëw ndax yaa fi mel nii nga mel moo tax ñëpp ñëw rawatina presse bi lan moo waral ni mel tey nga ubbi boutique def complexe bu mel ni bu rëy ba pare teg ko ci diggu Sénégal nekk artiste. waaw man nag dama bi ma nekkee xale ba léegi dama bëgg affaire jënd ak jaay. et tey su ma yàlla dimbalee ma nekk Sénégal nekk fii artiste nekk artiste bu ñëpp xam artiste bu ñëpp bëgg artiste bu ñëpp ràññee tey c'est mon devoir aussi ma mën a contribuer un tout petit peu bi nga xamante ne mën naa ko tey boo xamante ne tey mën naa créer ay emploi yoo xamante ne nii ay nit mën nañ ci jariñu loolu moo tax tey moo indi lii te man aussi bëgguma nekk tamit jigéen bi nga xamante ne musique rek laay def donc ma yàgg bëgg aussi am beneen activité boo xamante ni activité parallèle la ak sama métier muy musique donc loolu moo tax tey ma initier lu mel ni et que c'est pas la première fois peut-être que tey lañ ko def mu nekk lu mag mais yàgg naa ci affaire jënd ak jaay yàgg naa ci affaire commerce mais tey peut-être mooy bés bi nga xamante ni moo waral Sénégalais yëpp di ko gis. macha allah gis nañ complexe bi am na lépp macha allah mais lan ak lan ngay jaay ci boutique bi su ko defee nit ñi mun kaa xam aussi parce que gis nañ ni boutique bi rëy na rafet na mais tamit say xarit say àndandoor ñëpp ñëw nañ. waaw boutique bi nag li ma fi jaay man mooy man dama bëgg affaire kër waaw man dama bëgg affaire surtout ay vaisselle dama bëgg di dresser dama bëgg di teg ndab bu rafet. dama bëgg di utiliser ay vaisselle yoo xamante ne vaisselle yu rafet la donc loolu moo waral ma ne pourquoi pas ma def ko ubbi ko mu nekk boutique sénégalais yi aussi di ci gis seen bopp beneen wàll bi mooy que ne wàll tissu yi ak dàll ak sac man comme par exemple la plupart su ma solee yére dañ may laaj fan nga ko jëndee ak foo ko wutee donc man aussi ma ne pourquoi pas ubbi loo xamante ne nii tey ñëpp nañ ci gis seen bopp surtout ñi nga xamante ne nii tey dañuy am mariage dañuy am ngénte tey soxla tissu boo xamante ni benn pièce lay nekk ñu wutali leen ko indil leen ko ñoom tamit ñu bénéficier aussi loolu moo tax ñu def ko une mélange boo xamante ne nii mélange de tout la vaisselle lépp lu jigéen di soxla ay drap de lit ku xam jigéen xam ne drap aussi dafa bokk ci jigéen donc ñu def ay drap def vaisselle def ay tissus comme ni ngeen ko gisee ay tissus xew ku am mariage dàll sac pour tout le monde. ndax boutique bi coût bi nekk na lu ndaw wala nekk na lu rëy parce que bu boutique bi xam ne nekkul boutique bu ndaw. waaw def nañ ci xaalis. 100 wala 50 non mënuma franchement mënuma wax exactement coût bi ñaata la parce que man sax xaw ma ko. mais li ma xam daal xam naa ne def nañ ci xaalis et que dañu def suñu kéemtalaay kàttan pour que ñu am ay bagages yoo xamante ne ay bagages yu qualité la ay bagages yoo xamante ne vraiment. du loo xamante ni ay faya la c'est de la bonne qualité loo xamante ni moom la ñuy jaay ci boutique bi que mu nekk ci vaisselle yi que mu nekk ci sac yi daal que mu nekk aussi ci tissu yi. ok da nga wax léegi wax ju am solo nga ne yow lépp looy jaay da ngay jaay lu baax pour jeegi ñu gis na Aïda dafa bëgg boppam Aïda xaritu jëkkëram la day firndeel ne ñaareel xaritu jëkkëram bi nga doon bëgg lu baax moo tax ngay jaay lu baax.
jigéen ñi di roy si yow. waaw parce que xam nga sëy moom sëy boo ko waxee sëy égal dugg ci waañ togg égal tegal sa ci kër mu lekk égal lal dara bu rafet égal solo mu rafet donc je pense que ni loolu lépp dafa ëmb question boobu. macha allah tey jii ay dëkk bi complexe bu doy nii macha allah sans la présence de ses parents. lan ngay sentir. waaw c'est loolu du comme du may wax tout le temps rek man domaine boobu du ma si bëgg di dugg parce que tey li ma gën a naxari sama àdduna mooy le fait que tey samay parents fekkewuñ dara ci sama waroon ko wow comment le fait que samay waajur fekkewuñ sama am jëkkër fekkewuñ sama am jëkkër ñoom ñaar ñëpp le fait que aussi tey li may initier yëpp ci sama liggéey samay projet fekkewuñ ko muñal bësal xol bi àdduna nii la jàmbaar. donc loolu bokk na si li ma gën a metti si sama àdduna mais nag loolu la yàlla dogal. d'accord bon c'était pas notre intention ñu doon loola mais waajur moo sori ci doom donc ñu ngi lay masawu bu baax ça se trouve que ni feex na nga ci ñoom comme nekk kontaan nañu ci yow dañuy génn si état boobu ñu waxtaan ci complexe dalu mooy Sayda mooy jigéen Sayda mooy jigéen mais sama tur la S bi mooy Samb AIDA bi mooy Aïda mooy Sayda. d'accord le monde de la showbiz maintenant dañuy gis que ni création yu bari na lu si bari mënul ak woykat ñu créé léegi ay emploi di ci liggéey qu'est-ce qu'il y a le monde de la showbiz ça paye pas actuellement showbiz moo tax ngeen créé ay emploi wala yéen a gis ni que ni musique bi ci kanam tuuti am na ñu muy demee ba amul emploi boobu du dem moo tax yéen artistes yi ngeen di créé ay emploi. c'est pas parce que ni du musique bi moo doxul parce que tey ñun artistes yëpp musique mooy suñu métier quoi. musique moo tax tey ñu xam ñu musique moo tax tey ñu mën a dem ba mën a xalaat dara initier ko di ko def waaw mais juste que yàlla bu la dimbalee dénk la dara war nga mën a fexe aussi ñeneen di ci bénéficier wu c'est le but. d'accord sa liggéey ak musique bi dem nga ba créé ci sa studio bopp néegu seen gaar ces temps-ci y a beaucoup d'inspiration yoo xam ne ay récemment bi ñu koy def sa musique bi lañu gën a accentué wu récemment passé dafa nga immigration studio bopp donc nekkatoo beneen label bi nga xam ne moom moo di Prince Art léegi yaa ngi sa labelu bopp qu'est-ce qui s'est passé entre temps sa divorce ak waa seen président lan moo xew parce que foofu famille la woon la ñu xamee ay décembre nga jógee fa créé say studio bopp ñu bëri ci sénégalais di wax que ni est-ce que amul problème bu tax nga jóge fa dem créer non man ak Prince Art c'est une famille déjà avant liggéey bi ñuy liggéey man ak ñoom samay mbokk lañ du sax mbokk bu sore ay mbokk yu jege lañ yàlla nag mooy bind ànd mooy tudd ànd mais bis bu ko yàlla dogalee na ànd boobu tey fii lay yem ànd boobu dafa yem mais amul dara lu ci ñaaw amul dara loo xamante ne lu ñagas la tey par exemple su ma soxloo tey kenn ci Prince Art ka mu nekk Ngoné ka mu nekk Ibou dinaa ko solliciter et je pense aussi de leur côté c'est la même chose ñoom tam suñu ma soxlaa noonu lay demee mais amuñu benn problème nit bu nekk nag ñaan nga yàlla à un certain moment de ta vie nga xoolaat naka ngay def ak naka ngay ci lan ngay dugg am sa yëfi bopp parce que doomu aadama bu nekk loolu lay ñaan naka lay def ba am yëfu boppam donc tey moom ma sant yàlla di profiter ci occasion bi di remercier sama jëkkër parce que tey su ma mënee lii yëpp di ko def c'est grâce à lui tey moo ma jàppale moo ma dimbale ba ma mën a am sama studio bopp ba tey su ma soxlaatee répétition sama studio bopp laay répété su ma soxlaatee enregistrement ci sama studio laay enregistré. est-ce que rumeur yi ñu dégg que ni Prince Art dafay retarder tuuti artiste da nga yëg loolu foofu moo tax nga créé sa bopp nga dem parce que la preuve tu as sorti benn tube boo xam ne ça fait tout sur la toile actuellement bokk na ci tube yi ñu gën a dégg ci sa label ko produire donc Prince Art est-ce que amul woon lu mu poñee ay décembre ci côté carrière parce que ña fa nekk ñëpp après bi ñu fa jógee dañoo gis dañoo commencé di briller certes que doon ngeen fa briller ngeen fa nekkee mais boo fa jógee da ngay gën a am brillance donc est-ce que Prince Art amul retard bu mag ci sa carrière tey su ma waxee loolu ça serait vraiment égoïste de ma part parce que tey sénégalais yi suñu ma xamee ba bëgg ma je pense que ne Prince Art daf ci jouer rôle bu mag peut-être que bi ma fay dem dama yóbbaale sama talent
waaw dama fa yóbbu sama talent mais je pense que ni am na loo xamante ni nii def nañ ko si man donc bëgguma sori trop ci domaine boobu parce que on est une famille et que wax dafa xaw a garaaw mën naa wax lu ma warul wax te bëgguma wax lu ma warul wax ñoom sama famille lañ tey le plus important mooy que ne Aïda jóge na Prince Art mu ngi dem di liggéey ci boppam yàlla mi ngi koy suturaal première morceau bi mu génnee mu ngi dox nit ñi bëgg nañ ko et je pense que ni loolu c'est le plus important mais man ak Prince Art waaw c'est d'abord une famille li tax loolu may wax loolu mooy Momo Dieng mi nga xam ne mu ngi artiste biir Prince Art jël nañ ko favoriser nañ ko léegi moom la ñu gën a produire ndax loolu du frustration ci Aïda mi nga xam ne moo nekkoon numéro 1 ci Prince Art. non man nag je suis une personne boo xamante ne nii man du ma frustré wu parce que nit ku gëm la yàlla la li ma am damay jàpp ne lii la ma yàlla may lu ma amul ma xam ne lii yàlla mayuma ko Momo Dieng c'est un frère boo xamante ne nii je l'estime beaucoup et que lu may wax tout le temps nit ñi dañ may dégg dama leen wax dama naan leen Sénégal fii tey dafa am ay artistes yoo xamante ni dañu mën a way et que Momo Dieng tey mënoo génne ci génération am koo xamante ne nii dàq na ko way du frustration du dara yëg-yëg la ak yëg-yëg ne war dëgg yàlla war naa mën a nag dem def sama yëf bopp ma def ko mais ça n'a rien à voir ak frustration. ok mais Aïda ubbi na labelam ubbi na studio léegi mu ngi doxal carrière boppam Aïda mi nga xam ne gisoon nañ ko ci ginnaaw Youssou Ndour ndax Aïda dina continuer di nekk ci ginnaaw Youssou Ndour di ko aaw. man comme je dis tout le temps Super Étoile école la suba suma Youssou woowee soxla ma day nekk plaisir bu mag ma dem nekk ci ginnaaw. tey foog woo la soxla. waaw ah. ko woowee waaw. bu la woowee. non man sama ka tey dana ma leen di wax benn affaire tey Youssou dafa contribuer bu baax a baax tey ci sama carrière ba pare tey mën naa ne dafa contribuer aussi tey ci lépp lu nga xam ne man dama koy def donc man awma xaar ma yàlla ak famille boobu parce que en dehors de musique bi ñuy def c'est ma famille ñoo bokk en fait dañu am ay liens de parenté yu mag a mag donc tey moom su ma soxlaa ma wax na ko Gambie mu ne moom ma nekkoon ci moom ba mu sentir ne war naa mën a dox demalal sama bopp mu bàyyi ma demal sa bopp donc tey su ma demee ba mën a demal sama bopp donc moom aussi def na ci jéego yu rëy. création studio bi est-ce que waxtaan nga ci ak moom ak sa départ bi Prince Art. il est au courant de tout. ak départ bi yëpp. il est au courant de tout. lan dara la wax. non loolu c'est duma nit doo wax ak kilifa ba pare après toog di wax li nga wax ak kilifa. mais li ma mën a wax daal mooy lépp liy xew moom Youssou dara umb ko si il est au courant de tout. je vais pas rentrer dans les détails parce que kilifa doo wax ak moom ba pare di wax li ngeen wax mais li ma mën a wax ba wax ko mooy li may def ak ci li may dugg di ci génn il est au courant de tout. waaw man bi may dem tey par exemple tey c'est un plaisir tey man ma génn Prince Art xajal xale yi nga xamante ni ay génération bu bees lañ ñu profité ñoom ci Prince Art loolu c'est un plaisir man aussi tey label bi nga xam ne moom la ñu yore muy Sengam musique ah ñu def ko Sengam mooy Sénégal ak Gambia tey dañ ko ubbi pour tous les artistes bu nga xamante ni soxla nga ko mën nga ñëw avec un grand plaisir que mu nekk ci studio de répétition bi que mu nekk ci studio d'enregistrement ki nga xamante ni nii tey waykat bi nga xamante ne tey dafa bëgg ku ko produire mu ñëwee Sengam aussi ñun on est prêt comme niñ ma ko defalee woon man aussi pare naa pour defar ko xale yi nga xamante ni tey jug nañ nekk ay artistes.
single bi def ma ren ñu waxtaanee ko da nga ci woy rendre ci hommage sa jëkkër rendre ci hommage sa wujju sa relation ak sa wujju ndax c'est pas facile ñu gis artiste woy bu jëkk. waaw moom Fatou c'est ma sœur moom ndeysaan sax dafa waroon ñëw si inauguration bi mais yaram moom moo xaw a jagadi tuuti moo tax ñëwul mais moom on est une famille gis nga comme je dis tout le temps man dama ñëw ci kër fekk kër googu am ambiance am nu muy doxee donc man sama warugar ak sama warugar mooy ma ñëw apporter li yokk jàmm li yokku neexaay li yegg sutura mais man sama devoir du ñëw di xàjjale wala di def quoi que ce soit et je pense que ne tey loolu moo andi tey suñu diggante ni mu demee nii moom c'est une sœur c'est une mère waaw. Abbas dañuy wax nga ne Abbas. waaw Abbas moom bëggul sax may wax ci moom parce que li tax bëggul may wax ci moom lu muy def daf koy def parce que jàppee na moom devoiram la mu di ko def waaye moom yàlla daf ma ko indil ci sama vie may wax alhamdulilah parce que xam bi ma ko xam aw ma ci benn regret aw ma ci benn regret parce que moom wàññiwul dafa yokk et j'aimerais vraiment sax bu may wax ci Abbas lamp yi day tàkk. sama jëkkër du sa morom de. mais allez ñu ngi am lumière caméra yéen a ngi am lumière sa relation waaw nit bu nekk dafay ñaan yàlla am jëkkër boo xam ne da ngay am ak complicité ak moom te man sama jëkkër c'est une personne boo xamante ne nii dafa simple de telle sorte que moom amul problème boo nekkee ci kër gi mënoo ko xam tellement que dafa simple dañuy surtout bu ñu nekkee à trois man moom Fatou dañuy dóorante dàqante kafre taan donc te loolu bien sûr Fatou du sama wujju c'est ma grande sœur parce que dunduñu loolu comprendre nga dañuy fo kafre bu ngeen seetloo bu ñuy tukki ñooy ànd bu ñuy dem Makka ñoo ànd bu ñuy dem vacances ñooy ànd parce que loolu jàmm la boo xamante ne ni moo am suñu diggante loolu la yàlla dogal. li koy wane mooy que ne ñun artistes yi ñoo bokk ndey ak baay coow rek moo fi nekk ak nit ñi di wax de gauche à droite mais ñun ñoo bokk ndey ak baay on est une famille parce que fii àdduna dara yàggul dara yàggul loo fi mënti def aussi boo fi amoon ay milliards boo dee tam fi nga koy bàyyi donc je trouve que ne rafetal c'est important comme lu ma doon wax sànq dama ne woon damay bàyyi ba lamp yi tàkk li may wax sama jëkkër boo wax ko waaw parce que moom ñëwul wàññi dafa ñëw yokk waaw man sama jëkkër ñëwul wàññi dafa ñëw yokk boobu mu yokk nag ma di ko ci sant di ko ci gërëm parce que